alhamdulillahil karim zilminan bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal di ñaan suñu borom mu boole leen jéggal. waaye dara ñoo sori ci nuyu ak ziar yi dañu sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu teew ci jotaay bi ñu góorgóorlu dox jëm ci ba mu may ñu ko tey ci mbaaxam ak yërmandeem. ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam suñu yaakaar tey ëllëg. waaye di sant Soxna Jaaratullaahi Mariam nga xam ne moom lañu liggéeyal ci toolu islam ñaan suñu borom bu fayal ñu ko mboolem jàmbaari islam bi. ñoo ngi nuyu mboolem ñu teew ci jotaay bi ci jiital kilifa yi di sant bu baax a baax ci teew bi ñu fi teew ñu ñaan suñu borom ñu fayal ñu leen gën ñu fay. waaye noonu la ñuy nuyoo ak di ziar mboolem ñi nga xam ne rek ñoo teew ci jotaay bi ñu ñaan suñu borom ñu jógee ba agsi ci jotaay bi suñu borom def ko ñu ngërëm ñu sant yàlla nay faju ci aajo yëpp yàlla nay faral suñuy bàkkaar. waaw ma xaar ma ngi leen ko ma xaar bu baax. kon ñu defee ndigal loolu ñu jàllale vidéo bi nga xam ne ñu ko jëloon bëgg mbooloo mi teewal ko bismillah. daara Maam Jaara ji ci Poroxaan di projet yu mag yoo xamante ni fédération daara Maam Jaara Ndey Askan Wi bi nga xam ni soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko jiitee ñoom ñoo koy amal ci daara Poroxaan ji di ay projet yu mucc ayib yoo xam ne am na ci lool jot nañ koo liggéey ba mu àgg maanaam réaliser nañ ko ba noppi am na ci loo xam ne mi ngi en cours ak yeneen naal yoo xam ne moom lañ bëgg a taxawal ci daara ji lépp rek jëm ci gën a yokk capacité d'accueil yu daara ji waaye gën a ñoŋal nekkinu Maam Jaara yi ci biir daara ji. loole moom moo tax ci njëlbeen fédération daayira Maam Jaara Ndey Askan Wi dëkkuwaayu jàngalekat yi lañu njëkk a soppi ndax nii la meloon bu njëkk ñu yokk ci beneen étage def ci fukki néeg ak juróom-ñett yoo xam ni dafa ànd ak salle de bain ngir mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekkee ci daara ji ñu mën a loger ci biir ci ak nekkin wu mucc ayib muy bâtiment bi nga xam ne liggéey nañ ko ci liggéeyunu jaar yoon ñu def ci koppar lu toll ci 62 758 800 francs CFA ginnaaw bi soppiwaat nañu dëkkuwaayu surveillant général bi moom it def ci 2 980 000 francs CFA soppiwaat it appartement bu directrice des études bi def ci moom it 4 672 000 francs CFA
ci liggéey boobu ñu boole ci ay fosse septique yoo xam ne mënul woon a ñàkk ñu def ci 1,151,000 francs CFA. ginnaaw liggéey yooyu it réalisé nañ fi ay dortoir maanaam dëkkuwaayu Maam Jaara yi nga xam ne ñoo jàngee ci daara ji ndax yéene fédération daayira Maam Jaara bi moom moo di ñu gën a yokku capacité d'accueil bi ngir limub Maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jàngee mën di yokku. muy ñetti dortoir yi nga xam ne liggéey nañu ko ba mu àgg ñaar yi fédération bi ñoom ñoo ko liggéey def ci lu toll ci 131 millions de francs CFA. beneen dortoir bi fédération Maam Jaara bi nga xam ne moo nekkee ci réew Italie ñoo ñëw ànd ak fédération daayira Maam Jaara ndeyu askan wi jaayante liggéeyub dortoir bi def ci lu toll ci 140 millions de francs CFA. muy ñetti dortoir yoo xam ne ñëw na fekk si ñett yi fi nekkoon mu juróom benn ak yeneen fosse septique yi nga xamante ni moom la ñu réalisé ci dortoir yi muy dëkkuwaayu Maam Jaara yi mu toll ci fukk ñu def ci 13,506,000 francs CFA. liggéey boobu mooy wéy nii ndax léegi mu noppi. bokk na ci réalisation yu fédération daayira Maam Jaara ndey askan wi fii ci daara Maam Jaara ji seen jàkka ji nga xam ne bu njëkk nii la meloon bu daan taw sax da daan taa ci biir ñu ñëw daal di koy kuulewaat yaatalaat ko defar ko ba mu gën a taaru moom it liggéey bi àgg na bañ jébbale ko ñu def ci 23,431,000 francs CFA. ci noonee lañ sàkk woon ñoom jàngalekat yi ngir ñu defal leen mur boo xam ni mooy séparé jàkka ji ak fi nga xam ne moom mooy di seen dëkkuwaay bi. loolu yi am mbokk taalibe bu ko jaayante woon ñu def ci 5 millions de francs CFA. am na it ab cuisine maanaam waañ wu mag woo xam ni dafa ànd ak salle à manger muy réfectoire boo xam ni liggéey bi moom it léegi mu àgg ndax ñoo ngi ci finition yi. moom it ab mbokk taalibe bu ñëw tàbbi ci liggéeyub fédération daayira Maam Jaara bi moom moo ko jaayante woon muy Serigne Dame Diané def ci lu toll ci 96,73,120 francs CFA. te da ciy defaale mboolem équipement yi nga xamante ni mooy nekk ci biir cuisine bi. yi nga xam ne nag moom la ñu leen leexal mooy yi nga xam ne jot nañ koo liggéey ba mu àgg ak yi nga xam ne li ko desee noppi bëriwul. noonu it la fédération daayira Maam Jaara ndeyu askan wi amee yeneen i naal ci daara ji muy ay projet yoo xam ne ñoom it bëgg nañ koo réaliser mu jëm ci ab boulangerie boo xam ne bëgg nañ koo liggéey ci daara ji moom it ñu war cee def lu jege 1,000 millions ci suñuy koppar ak benn surface commerciale boo xam ne moom it liggéey bi dana ëpp 1,000 millions. boole ci assainissement bu daara ji ak voirie bi muy lépp loo xam ne moo jëm ci yoon yi ak tali yi fii nekk ci biir ñu war cee def lu ëpp 100 millions de francs CFA. am na it ab buanderie bu mag boo xam ne moom it daañu ko fi liggéey ci daara ji muy fi nga xam ne fi la ñuy fóotalee gone yi. buanderie boobu daañu ci def 60 millions de francs CFA. projet boobule mi ngi en cours. daayira Touba Xidma jëwriñ ji di Serigne Amadou Thiam ñoom ñoo sasoo liggéey bi di ko liggéey. boulangerie boobu war nañ cee def lu ëpp 1,000 millions ci suñuy koppar. administration bu mag moom it fas nañ ko yéene liggéey ci daara ji moom it ñu évaluer ko lu jege 200 millions de francs CFA. mboolem koppar yi nga xam ne defagum nañ ko ci liggéeyu projet yeesal daara Maam Jaara ji ci Porokhane te ànd kook fédération daara Maam Jaara ndeyu askan wi mi ngi toll ci 371,73,120 francs CFA. muy liggéey boo xam ne da ko ànd ak mbokk taalibe yi ak yeneen daayira yi nga xam ne ñëw nañ tàbbi ci liggéey bi. mbokk yi li nga xam ne moom moo des ci liggéey bi te ñu war koo réaliser jege na 800 millions te yaakaaruñ ko fenn fudul ci mbokki taalibe yi ak képp koo xam ni jëf lu baax ñor na la liggéeyal Maam Jaara ci daaram ji nga xam ni képp ku feeñ ci liggéey bi dootoo nëbbu ba mukk. muy nag liggéey boo xam ni lu ñor Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des Mourides la. fu daayira Maam Jaara nekk ci kaw suuf rek loolu na xam ne ñoo ngi koy cant boo xam ne amul genn cant boo xam ne mën na koo jikk fete kaw waaw di leen ñaanal itam yàlla gas ñoom ñëpp suñu borom gën leen a gas nag tawfeex Sëriñ Tuubaa. ndax saa yu ñu wootee ab jaayante jëm ci liggéey bi moo ci njëkk a jëf. kon ay waleen murit nañu def ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir matale mboolem projet yi. numéro bi am na Orange Money am na Wave muy 77 590 81 09 wala ngeen tàbbal seeni barkeelu ci numéro compte bancaire yi nga xam ne moom moo affiché. ay waleen bu liggéey bi laal suuf benn yoon. Maam Jaara yaa jar siyaare bisu ko tey joxe ay xaat bi yalillaahi ngir Maam Jaaratullah.